dikkati na Macky Sall ak Barthélémy Dias day ñoo raw manam ak Birane du ñu ànd bu ñu àndee du yàgg tàggoo la ñuy mujjee Tribune yéene kaay ne ma moo tax it président Macky Sall daal dina koy artu fipp ko nag moom Barthélémy Dias xamal ko ni su bàyyiwul la muy def moom Macky Sall dana ko dàq critique yéene kaay ne ma bul sori dafa mel ni nag Barthélémy Dias moo bippe Macky Sall bippe nag ku am crédit ndax nag xamoon na ni bu jëlee capitaine Touré mii ak Guy Marius Sagna faaw Macky Sall wax ci moom Barthélémy Dias nag dafa mel ni lii la ci bëggoon ba tax mu ak Macky Sall Tribune yéene kaay mel ni ku naan koon ak géeg dëkk gi warta tax Macky Sall taxaw ne day dal ci kaw Barthélémy Dias moom Macky Sall yéene kaay bi dee média bi ne ma xanaa dafa fàtte nag scandale yi nga xam ne daanaka moo wër nguuram gi ci fukkeet yi nga xam ne taxaw na fi yéene kaay bi dee média bi ne ko président Macky Sall boo fàttee ma fàttali la Prodac jaar na fi scandale bu poste jaar na fi rapport IGE yi nga xam ne nee nga danga cee teg sax mbagg jaar na fi OFNAC jaar na fi CENTIF jaar na fi ak yeneen yoo xam ni yow président Macky Sall ay scandale la yoo xam ni say nit ñoo ko def nga jël leen boot leen rogganti leen tam-tamal leen te bëggoo ku leen tudd Tribune ne ma tey jii fii may wax ak yéen poste mi ngi ameel bor goo xam ne mi ngi toll ci téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeenti milliards Macky Sall taxaw ne scandale poste gii lam ca mën bëriwul te boo moytul poste ci tëj la jëm ay nit yoo xam ne ci scandale Prodac ba njortu nañ ne dañ doon sàcc alalu askan wi ñoo ñee tey président Macky Sall au lieu mu sanctionné leen déedéet daf leen jël teg leen te njom baxtaluk nguur ga mel ni naku leen fay càcc gi yow président Macky Sall Tribune ay wax ba tey de waxtu bi nga xam ne yaa ngi taxaw ne da ngay menacé Barthélémy Dias waxtu woowu ay corps de contrôle jàpp nañ say nit yow Macky Sall ne leen da ngeen sàcc alalu askan wi nga xam ne dañ leen koo dénk Macky Sall nga jël dossier yooyee teg sa bureau jël sax mbagg teg ci kenn yeeyu ci yàbbiwu ci l'info yéene kaay ne loo ci mënti waxi diggante Barthélémy Dias ak Macky Sall guerre ba daal tàmbali na te ngeen xamul kañ lay jeex Macky Sall nag ma ngay xupp Barthélémy Dias ne ko boo deful ndànk bàyyi ñi ngay jël te jaarale woo ko ci yoon daañu la jëlee ci maire bi docteur Alioune Niambay directeur bu IADL xam la ci yéene kaay bi ne benn maire mënta jël dogal te ko fenn fudul ci parparloo politique mënta nekk yéene kaay bi ne ma attention décret 2020-30 mi ngi fi de te loolee may na yenn sañ-sañ ñi Barthélémy Dias Abbas Fall ci Tribune yéene kaay ne yow président Macky Sall kenn nga dul dàqee ci maire bi yow ci boppam la Sénégalais yi dàqee ci palais bi te xamagoo ko te 2024 ngay xam ne ni yow président de la République askan wi si boppam goxi nan la Birahim Seck ci yéene kaay bi des médias bi ba tey xam le ni moom président Macky Sall moo fi njëkk jalgati yoon te kenn waxu ko Sud Quotidien daal di may xamal ne Birahim Seck kay la mu wax leer na nee na Macky Sall mi ngi fi teg directeur général bu ARMP bii bàyyi fii président bu Sénat te loolee daf cee jalgati yoon Sidya Ndiaye bu FGTS ci Sud Quotidien ba tey ne man mi ci boppam maa interpellé Macky Sall ci maire yi nga xam ne ñoo ngi doxee seeni bakkan Moussa Sarr porte-parole LD ni Macky Sall menacé wul kenn dafa bëgg maire yi respecté yoon docteur Malick Diop bu AFP ne Macky Sall li mu wax yoon may na ko bu gisee ay maire yoo xam ne dañoo falu yees mën na leen a wan yoon wala sax buñ bëggee dëngal mu jubbanti sañ na ko Sud Quotidien ne loo ci mënti dégg coowu Macky Sall ak Barthélémy Dias bi daal dina indi jiixi jaaxa ci bopp yi le vrai journal ne lu mu andi jiixi jaaxa bu Macky Sall fàtte ni mënta révoquer Barthélémy Dias mënu ko fee jëlee de Vox Populi daal di may xamal ne tey jii Barthélémy Dias dina tontu Macky Sall booba source a daal di may xamal ne waa Benno Bokk Yaakaar day bu doon classe la ñooy njiit ca ñuy déposé parrainage lu toll ci juróom fukk ak juróomi junni yu toftal ñetti téeméer ñaar fukk ak juróom ñett ci parrain Benoît Samb ak Mimi Touré daal dinañ koy déposé ni ki démb ci turu parti socialiste AFP ak APR l'évidence yéene kaay ne moo ne day ca diwaanu Podor Abdoulaye Daouda Diallo day moom kese képp daal dinay am lu ëpp juróom ñetti fukki junni ak benn ci parrain Vox Populi ne ma ci diwaanu Linguère day seen coalition bi boo moytul ci tas la jëm ndax nag juróom ñaar fukk ak ñaar ci candidat la ñu am ci ñaar ñoo xam ne ñoo war a nekk kese ci liste bi Tribune ne ma ci diwaanu Thiès it ma ngi ca tànku xarde ndax nag gaa yi nee ñu lan moo tax président Macky Sall keroog ba nga xam ne dafa dalal Thiès waay yi di leen joxub audience boolewu ci Sidi Makhtar Koli porte-parole dogu pour le mouvement Sénégal bu Doudou Ka day dañu koo daal di zappe li waral zappe bi nag gaa yi jàpp nañ ko ab scandale ndax nag Macky Sall fi mu ne dafa woote jàmm te képp koo xam ne yaa ngi koy xañ nitam yaa ngi koy xañ jàmm 24 heures yéen kaay jox kàddu professeur Moussa Diaw mu xam leen ni opposition bi seen xaajaloo gii du leen jig ndax nag buñ demee ci élection législative yi buñ jàppadi nag la ñu defoon ci élection locale yi mu jig leen mën na leen jig fii bu ñu booloowul ñoom opposition bi amaana Macky Sall mën na leen ko def ci élection législative yi majorité ba ñuy bëgg ci assemblée nationale ñoom duñu ko am boobu Sall ngaari lam tooro Vox Populi daal di may xamal ne téeméer ak ñaar fukki milliards la daal di dugal ngir jàppale nag askan wi rawatina nag fonctionnaire yi ngir seenu salaire mën a yokku ñu dékku jafe-jafey jamono alerte quotidien ne ma Macky Sall kay saa si tembe ma nga nag ci taxaw sénégalais yi ma ngi leen di jàppandal logement yi Macky Sall ma ngay yokk salaire yi Macky Sall ma ngay subventionné énergie waaye tam ñam yi nga xam ne noonu la ñuy dundee mbaadu day napp électeurs yi 24 heures ne ma Macky Sall yi jébbal na ab marché fanweer ak ñaari milliards Suez ngir ñu yee salaat bee bu aan bi bés bu quotidien ne ma Macky Sall it ma nga dal ci seen ngir ñu xoolaat anam yi nga xam ne noonu la ñuy séddalee ndox mi joxe ndox bu am qualité waaye tam wàññi
facture yi l'observateur ne Macky Sall it ma ngay commandé na ay matériel ngir l'armée bi ngir jëmmal leen kaaraange dëgg la président Macky Sall bëgg indi ci réew mi le quotidien ne am nag xeexuk déminage goo xam ne amal nañ ko ca Casamance lu toll ci téeméer ak fukk ak juróom-ñett ci gox war nañ caa bokk tribune yéene kaay ne ma ñu ngi ci xeexuk terrorisme yi de l'observateur ne war nañu xeex geneen terrorisme mooy li nga xam ne moom moo am ci zone ñaay bi gaa yaa ngay tibb suuf sa di ci am fukki million ak juróom par weer waxtu woowu nag askan wi jaxaan na ma la leen mbir mi nar a jural réew mi quotidien ne ma waxtu woowu xamal ni carte d'identité manqué na ci réew mi ndax nag dañu leen a bloqué l'info yéene kaay ne ma lu tax ñu dàq Charles Cissé directeur bu solde boo xam ne xarañoon na lool laaj samp na ci laas yéene kaay ne ma ca jogo askan waa nga sëngéem ndax ñàkkub carburant ak engrais boo xam ne mën naa tax ren ji mbay ma du ñoŋ laas yéene kaay ba tey xamal ma ne Arabie Saoudite day daal dinay dëgëral aj gi sénégalais yi ren ji ku amul ñeenti millions ak ñeent fukki junni doo aji ku am lu ëpp juróom benn fukki at ak juróom doo aji Sud Quotidien daal di may xamal ni it lu toll ci ñaari junni la ñu may mission bi lu toll ci ñetti junni ak juróom-ñetti téeméer ñaar fukk ak ñaar ci ujaaj ñu may ko privé yi waxtu woowu critique yéene kaay xamal ma ni ci kasob Sénégal yi day gaayang ci grève moo taxit FRAPP ña ngay woo maître Malick Sall mu saytu luñ mel la ñuy saytu sénégalais yi fi mu ne mu yitteel nu lool muy final Ligue des champions Tribune Sport daal di may xamal ne diggante Real Madrid lay doon ak Liverpool diggante boobu it ku ci am ndam mën na njort ni diggante Benzema ak Sadio Mané yaay doon ballon d'or kon nag na sénégalais yépp ñaanal Sadio Mané ngir mu doon ballon d'or yéen du leen ak jàmm mbokk yi